Le président de la République, Bassirou Diomaye Faye, nomme aux emplois civils et militaires. te amul kenn ku mu ciy rendre compte loolu moom amuñu ci seegi sàkk. Le président de la République, depuis qu'il a été élu avec son gouvernement, sont en train de faire un travail remarquable vu la situation bi nga xam fekk nañ ko ñi fi jógee bàyyi Sénégal loolu musuñ ci am problème. may leeral que ni les premières nominations du président Bassirou Diomaye Faye, surtout sur des postes stratégiques et des ministères de souveraineté daf ci teg ñoo xam dañuy effectivement bu ñuy ay patriote mais bokkuñu Pastef. Mën nañ citer Modibo Diagne, mën nañ citer Serigne Gueye Diop, ministre du commerce et de l'industrie, mën nañ citer général Tine, mën nañ citer général Birame Diop et j'en passe. Donc pour ñi nga xam day naan patriote ils ont un problème sur tel on a aucun, en tout cas man à mon niveau je suis militant de patriote, je n'ai aucun problème par rapport à cette nomination bi ma jàpp ne le président Bassirou Diomaye nomme comme ni ma ko waxee aux emplois civils et militaires te bépp Sénégalais boo xam moom jàpp na ci cëggalu guyam que ne soxla na ko sur tel ou tel poste daf ko war a nommer loolu amuñu ci benn sikki sàkk te amuñu benn problème sur la gestion. Ñu ngi def un travail comme je l'ai dit remarquable je dis bien. Maintenant dafa am loo xam il faut que ñu leeral ko mooy sur certaines nominations que des patriotes se lèvent pour montrer leur indignation, man awma ci benn problème. Sur le fait que le président pour nommer loo xam yoon moo ko may saa mu laaj wala mu laaj ko ne moo ko moom na ko def te man jàpp naa ne président Bassirou Diomaye ëpp ma ko patriotisme gën ma ko ëpp ma ko engagement ci combat bi, donc jàpp naa ne lépp lu muy def ba may woon leneen c'est dans l'intérêt du Sénégal et que tous les Sénégalais sont à sa disposition pour mu liggéey ak ñoom loolu nañ ko tegi nële. Bu ñu newee nag koo xamante ne nii bi xeex bi taxaw toll fi mu toll dafa am nu mu defee pour ñi nga xam dañuy naan man mi poste vidéo bi dama lay ramener say wax ramener say acte loolu dafa parce que c'est pour l'histoire, c'est pour moom ak c'est pour ëllëg ñu xam ne réew mi waratul toll foo xamante ni nii surtout les intellectuels nga xam c'est des sachants, ils ne peuvent pas se permettre di def yenn sorties yoo xamante ni c'est pour encourager la violence, c'est pour encourager l'injustice, c'est pour encourager le mal. Maintenant quel que soit ce qui s'est passé après man intéressé wu ma dañu tolloon benn moment de l'histoire du Sénégal entre 2021 et 2024 mu am loo xam mi ngi xew Sénégal mu am des gens qui ont pris des positions sur des sujets yoo xamante ne nii yàq nañ Sénégal, rey nañ ci ay nit, yàq nañ ci ay àddunay nit. Mu am ñoo xamante ne c'est en toute connaissance de cause la ñu jël ay positions génn publiquement. Moi je peux comprendre des gens qui sont restés chez eux am seen analyse, mais quand tu sors publiquement ci médias yi, quand tu sors publiquement sur les plateformes joxe sa position mu nekk ay positions yoo xam c'est en l'encontre même de ce que nous combattions, limite sax dafa doon encourager li ñu doon teg. Il faut aussi comprendre tous ces gens, je ne parle pas de ce que des patriotes, tous ces gens-là qui sortent pour s'indigner sur le fait que telle ou telle personne a été nommée alors qu'à un moment donné dafa amoon position. Ça n'a rien à voir man ak li ma tudd sànq mais nañu leen ko nangul en fait. Vous savez man j'aime bien le professeur wala le docteur Khadim Bamba Diagne. Dafa am benn wax bu am solo bu ma waxoon sur le fait que quand tu es un intellectuel yemu rek ci ay bind ay livres wala yor naa tel ou tel diplôme man professeur d'université là wala nangam sangam en fait. Tu dois avoir le courage de tes idées, am courage de position en fait. À un moment de l'histoire dafa am des gens yoo xam ils ont préféré se courber devant Macky Sall ak li mu doon def. Les gens ont préféré laisser les faits di def ay jugement ci nit en fait. Les gens dañu fatt seen bët fatt seen xel di encourager Macky Sall ci li mu doon def parce que fii kenn defoon ku nekk xamoon na lan mooy dëgg en fait. Maintenant bu ñu demee ba toll fi ñu toll tey ñu jóg pour jubbanti Sénégal on est 18 millions de Sénégalais donc nañuy mbay patriotes yi nga xam dafa am ñu doon leen jëflanteel xeex bi métti woon trop ay bakkan nekk ci.
man mii maa gën a tuutile te dañ doon jël sama photo di ko taf ci réseaux sociaux di joxe sama adresse waa kër donc man li ma dund ma ko man kese dama ko dund ak sama yaay dund ak suñu waa kër noonu la ko patriote ñeneen di je parle même pas des prisonniers ñi nga xam dañ leen a torturé ak ñi nga xamante ne nii yàlla leen yàlla yërëm dañu dee en fait. donc bu gars yi def amalgame les gens ont toute la liberté de s'indigner par rapport à des décisions yu suñu autorité jël nañu bàyyi ñun ñu am ko te man rappel laay def. les gens peuvent penser que li may def mën nañu wax ci li wax ci leneen dinaa wax li gouvernement bi def li ñuy def ci commerce li ñuy def ci pétrole li ñuy def ci gaz li ñuy def ci tel ou tel secteur wala sous secteur mais li fi xewoon nit mënul fexe ba ñu dëgg ci suñu tànk en fait c'est par devoir de mémoire lu fi autorité wala intellectuel wala en tout cas un homme public avec grand H waxoon quelle que soit sa position wu tey dinañ lay indi say jëf nga xool mu nekk jàngat ci yow nekk jàngat ci ñun ñëpp ñi nga xamante ni dañuy wax dans l'espace public loolu rek mooy solo si ku nekk xam kan mooy kan lan la fi waxoon ba ku nekk booy waxati wala bu ñu tollatee ci jamono si situation yu mel nii ku nekk xam naka ngay taxawee ak naka ngay doxee pour que aussi pour l'histoire nit ñi xam ku ci nekk la nga defoon lan la parce que c'est trop facile nañu fàtte nañu jéggi dafa am des choses qui se sont passées mënuñu ko jéggi mënuñu ko fàtte mais duñu tere ñu encourager auto yi duñu tere ñu continuer jub-jubal bi duñu tere ñu accompagner ce projet là jusqu'à l'aboutissement parce que à la base loolu moom moo taxoon a jóg parce que donc gars yi maa ngi jégalu ci kàddu yi leen ziar bu baax a baax te ñuy demee compréhension en fait que les gens arrêtent de se mettre à la place des autres. Nous allons avancer, mais nous allons avancer avec notre histoire. Nous allons avancer, nous allons construire ce pays-là, mais nous allons le construire ci dëgg ak ku nekk aussi assumer say jëf ñu mën a avancer ndoo en fait voilà maa ngi leen di ziar bu baax.